bokk jullit yi xam ngeen ne sun jamono ji jamonoy njàqare la, jamonoy tiit la, jamonoy jaaxle ci ëllëgu réew mi ak daluk réew mi. ñuy ñaan ci barkeb weer week bis bi sunu boroom loolu ñuy tiit, loolu ñuy ragal mu fànqal ñu ko. loolu nag mooy jàmmi réew mi. ñu bari am nañ ci tiitaange, ñu bari am nañ ci ak jaaxle ak njàqare, ndax jàmmkat ni ma ko fi faral di waxe wala fi di ko wax mooy jàmm ci la lépp xaj. te dinaa di faral di wax itam ne Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba ne ñu mas naa wax ne bañ ko laajee ndax am na lu gën jàmm mu ne gisuma ko àdduna gisuma ko àllaaxira. kon jàmm moo gën àdduna moo gën àllaaxira. te loolu nag ci misaal mën nañ koo dégg ndax ngën ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallama ba muy dund ñu di ko teg bët, yàlla daf noo digaloon ci alxuraan lu karim fu ñu tudde aw turam na ngeen julli ci moom waaye na ngeen ko ñaanal jàmm sallallahu taala alayhi wa sallama. bañ ko noppee gis itam fub jullit tudde aw turam danañ julli ci moom ñaanal ko jàmm sallallahu alayhi wa sallam. kon loolu mooy wane ne ba muy dund ci àdduna ñu ngi ko doon ñaanal jàmm, waaye bi mu génnee àdduna ñu ngi wéy di ko ñaanal jàmm. kon jàmm kat noonu ko Cheikhul Khadim waxee moo gën ci àdduna moo gën alaaxira. jàmm nag ñaare soo ci nekkee te doomu aadama moom la yàlla binde noonu, doomu aadama su miinee dara nekk ci di ko dund ñaare du ko mën a apprécier, du ko mën a fonk ni mu ko war a fonke, ndax da koy banaliser. waaye bis bu ko ñàkkee rek la koy soog a xam dëgg-dëgg. ndax réew yi nga xam ne jàmm ñàkk na fa, aw ay juddu fa, nit dana, te loolu ñu bari di ko gis Afrique, di ko gis ci yenn réew jullit yi, di ko gis ci yenn réew yi. nit dana mag dana jóg di génn këram dem ci jàkk di julli di jaami boroomam, gànnaaw yow lu dul gëm yàlla ak ragal yàlla ak bëgg jaamu boroomam, waaye mu dem fa muy jullee ay bomb tàkk fa. loolu gis nañ ko ci Nigéria, gis nañ ko ci yeneeni réew. nit soxna dana génn këram su jàmm amul te ñu koy gis ci yenn réew yi, bëgg a dem ca marché ba dugg lu mu dundale njabootam, waaye mën naa am sax du ñemee génn ndax xëy na aw ay tàkk na ca réew ma, ca gox ba, ca quartier ba du ñemee sax génn këram. xale dana bëgg a jàngi ci réew yi nga xam ne ñàkk nañu jàmm, waaye ñu tëj l'école yi, ñiy jàngale ñemewuñoo génn, ñiy jàngi seeni waajur téye leen ndax ñemewuñ leen a bàyyi ñuy génn seen bakkan di loru. loolu aw ay dana ko indi. te loolu mënees na ci joxe sax misaal ci suñu réew mii. 1988 élection yi bañ ci génnee, man mi boobu maa ngi def première ci lycée. yàlla dogal nañu jàng ci ay weer, daanaka genn wàllu at ma jàngoon nañ ko, waaye ay wa tàkkoon wala ay wa juddoo woon ci élection yi tax na année boobu ñu déclaré ko année blanche. mooy année bi daal niilal nañ ko. lañ ca jotoon a jàng, lañ ca jotoon a investir, état bi di ko fay ay salaire jàngalekat yi day wéy di leen ko fay, waaye at moom lépp niil na ci réew mi. waajur yi doon jëndal seeni xale di leen jox luñ paase, lañ investir seen doom yooyu yépp ci at mooma dafa niil. loolu nag kenn xamul lu mu toll ci alal, kenn xamul lu mu toll ci retard bu mu indil ñu doon jàng. te loolu
am na Sénégal 88 waaye amaat na Sénégal 93 1993 bi may njëkk a def maîtrise at moomu itam dañ ko niilal muy année invalidée nga xam ne ñaari at yoo xam ne perte nga ko ci sa cursus te li ko waral mooy li ko waral mooy ñàkk jàmm ci réew mi kon nag jàmm ku ko apprécié wul mooy da nga ko ñàkkul waaye soo ko ñàkkee da nga xam ne jàmm moo gën lépp bokki jullit yi jàmm jooju ñu doon waxtaani bari na ñu ci am njàqare lool ci sunu réew mi ci yëngu-yëngu yi ci xew-xew yi ci lii xeeñ ci politique bi bari na ñu ci am njàqare ak tiitaange jàmm jooju nag xam nañ ne warees na cee wax ndax liñ naan magum waxoon naa ko moo gën magum xamoon naa ko ba tax na sax ñu baree bari ñu ngi naan na kilifa yi wax na kilifa yi diine yi wax waaye ndax kilifa yi diine yi dañoo noppi waaye ndax kilifa yi diine yi suñu waxee te waxuñ lu ñu arrangé danañ ko dégg danañ ko nangoo dégg danañ ko nangoo topp bari na ñuy wax ne na kilifa yi wax waaye liñ bëgg mooy kilifa yi wax lañu bëgg ñoom bari na ñuy wax itam na kilifa yi wax te am kilifa yuy wax waaye lañu wax xëy na settantaluñ ko dégguñ ko walla sax dégluwuñ ko ba topp ko nañ ko war a toppee ci misaal bu yàggul rekk màggalu Poroxaan gi biñ koy waaj nga xam ne ay bis la ci ginnaaw Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla na ko yàlla sàmm te yàggal ko fi moo kilifa diine yépp wax na wax ju am solo joo xam ne ñu bare bari dégguñ ko walla ñu bare bari dégluwuñ ko walla dégguñ ko ba man koo setantal président assemblée nationale bii dafa dem lu jiitu màggalu Poroxaan di ko seeti mu wax ci biir wax ji moom Cheikh Mouhamadul Muntaxa ne ko defar réew mi kat ci jàmm rekk la mën a jaare te jàmm jooju sunu boroom yéen mi mu teg réew mi ci seen loxo ci la aju yéen a ci ëpp responsabilité loolu muy lu leer jàmm ñépp a ci am responsabilité muy kujje gi muy ñun citoyen ordinaire yi waaye ñi ñu teg réew mi ci seen loxo ñoo ci ëpp responsabilité ci def wax jëf ba jàmm am Cheikh Mouhamadul Mountakha teg ci ne waaye jàmm de mi ngi mën a amee mi ngi mën a lalu ci njub ak dëgg jàmm kon luñ ko bëgg-bëgg luñ ko yéene ci njub ak dëgg rekk la mën a lalu mu wax sax ne Cheikh Mouhamadul Mountakha man damay wax ne moom sëriñ bi moo wax loolu damay wax ne Sénégal bañ amee Cheikh Ahmadou Bamba lañ am jàmm loolu nag déggin la laaj ci ne yàlla bàyyiwuñu ci jox ñu kilifa yu baax ci jox ñu ay référence ay royuwaay ci jox ñu ñoo xam ne seen dund yépp dañ ko def ci jaamu yàlla ragal yàlla liggéeyal yàlla waaye liggéeyal doomu aadama yi ba ngir doomu aadama yi am jàmm kon yàlla bàyyiwuñu defal nañu lépp lu ñu soxla ngir jàmm mën a am yàlla may nanu bañ mën a am ay royuwaay yoo xam ne suñu leen xoolee teg leen bët danañ am jàmm kon déggin woowu la laaj potentiel bi ñu am ngir jàmm mën a am yàlla may nanu ko waaye nag li wolof yi wax naan nit moom mën na laa may pepp soqal la ko walal la ko tayal la ko defal la ko ba mu nekk cere mu sexal la waaye nag sàq mi ak wanaansu moom kenn ku ne yaa koy defal sa bopp yàlla mën na laa may potentiel bi waaye nag am na loo xam ne yaa koy sabablu sa bopp kon ñun ñépp ñoo war a sabablu jàmm jàmm nag noonu ko Cheikh Mouhamadul Mountakha waxee mi ngi tàmbalee ci def njub ak def dëgg loolu nag mënees na koo taawil mënees na koo saraa
ci anam yu wuute ci anam yu bari waaye li ñu ci jàpp ñun de mooy njub ak dëgg mooy tax ñu mën a def ci réew mi loo xam ne mooy alalu réew mi ñu ñoŋal ko alalu réew mi ñu ñoŋal ko ci anam ji gën a rafet li ñu bokk lu mu mën a toll ñu bokk ko ñenn bañ koo aaki moo bàyyi ñi ci des kon loolu bokk na ci doxal njub ak doxal dëgg loolu itam li koy waral li koy mën a indi mooy yoon wu maandu justice bu maandu tege ci yoon tege ci dëgg tege ci njub bañ a nekk yoon woo xam ne day am ku ma am ndey ak ku ma amul ndey wala yoon woo xam ne day jeng waaye yoon woo xam ne la dafa war a tëdde njaaxaanaay loolu mooy yoon wuy doxal njub ak di doxal dëgg démocratie itam li koy dëgëral ci réew mi ci njub ak dëgg rek la mën a lalu ba ñi bëgg a laaj réew mi ñu bàyyi leen kenn ku ne critères yi gën a néew soo ko remplir ñu bàyyi la nga laaj te ñu bañ a teg benn ndëgg sërëx bañ a teg benn njuuj njaaj ngir ay candidat bañ a mën a laaj réew mi nañ bàyyi ku bëgg a laaj mu laaj waaye nañ bàyyi Sénégalais yi nga xam ne ñoo moom seen baat kenn ku ne seet kala doy nga sànnil ko te képp koo xam ne toll nga ci mën a voté ñu bàyyi la yombalal la nga mën a am këyit yi ñuy laaj ngir mën a voté te liberté d'expression kenn ku ne wax sa xalaat wax ni nga gisee réew mi loolu luñ ci wuute war nañoo mën a maye ci tekk ak tey ci xam ne ay bokki sénégalais lañ mën nañoo wuute ay xalaat ak gis-gis waaye ñoo bokk réew mi loolu ñu nangul ko ku ne ñu nangul ko xalaatam loolu nag wunduwul ne dañuy bàyyi rek boyal kum neex nga saaga kum neex nga xas kum neex nga wax ju ñaaw déedéet liberté d'expression du loolu liberté d'expression mooy mën a wax sa xalaat ci réew mi nan lañu war a doxal réew mi lu la jubuwul nga xam noo koy waxee waaye loolu lépp mën nga ko def ci yar ak teggin te du tee la nga bëgg a wax nga wax ko ñu may la liberté nga def ko loolu bokk na ci liy renforcer démocratie te loolu mooy li koy indi mooy njub ak dëgg kon nag bokki jullit yi kilifa yi ñu ngi wax waaye ndax ñi ngi leen di déglu ak ndax ñi ngi leen di dégg ak ndax ñi ngi settantal seeni wax ji yàggul te teewul nit ñaa ngi wéy naan na sëriñ si wax na kilifa yi wax te wax jii de wax na ko ci média yi ñëpp dégg ko ñu bari ñu ci mën a jot ci réseaux sociaux yi jot nañ ci waaye ñu ci baree bari xay na settantal ga ca war duñ ko def waaye daal ci tënk li mu wax moom suñ ko defee jàmm dana ne ñooyu ci suñu réew mi muy jiital jàmm waaye xam ne jàmm yàlla jox nañu potentiel bi waaye nag ñu sabablu ci jàmm kenn ku ne sa responsabilité nga jëfe ko te responsabilité ba ca gën a rëy mooy ñi ñu dénk réew mi ñoom ñoo war jëf wax ak doxal jàmm ak doxal lu indi jàmm waaye kenn ku ne itam sa responsabilité muy kujje gi ak population yi kenn ku ne nga def ci la la war waaye loolu lépp nag mi ngi mën a amee ci njub ak dëgg ni mu ko waxee rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab allahumma innaka afuwun ra'ufun rahimun tuhibbul afwa fa'fu 'anna wa tub 'alayna innaka antat tawwabur rahim وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله طول لنا عمرنا سهل لنا بدنا وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله وكملا كل ما ننحو ونقصده وهب لنا كل ما نختار يا الله وسليا وسلما على النبي واقض به حاجة كل مسلم. هاجت قصائدي قلوب الحملات لأرسي وهي